alhamdulillahi rabbil alamin thumma assalatu ma assalamu ala ashrafil mursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman kathira mbokk yi ci yàlla ñu ngi dellu di sant borom bi subhaanahu wa taala ji julli ci yonent muhammad sallallahu alayhi wa sallam jullit day sant yàlla day muñ waaye jullit day nekk koo xamante ni kuy def lu baax la fu mu mënta nekk kon loolu jullit rek moom moo am xéewal boobu moo tax yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam way ngëm mooy jullit boo xam ne am na ngëm boo xamante ni macha allah borom bi subhaanahu wa taala namm na ci moom yiw nee na kooku noonu bu amee lu neex day sant yàlla bu amee lu baax day sant yàlla loolu nekk xéewal ci moom yàlla bindal ko ci ay yiw ay tiyaaba bu amee tamit nattu bu metti day muñ mu nekk xéewal ci moom yàlla bindal ko ci ay tiyaaba loolu nag woy ngëm kese ko am mooy jullit kese yàlla nañu yàlla boole ci ñooñu nga xamante ni bu ñu amee xéewal dañuy sant yàlla waaye duñ fàtte yàlla bu ñu amee nattu dañuy muñ fàttaliku seen borom subhaanahu wa taala kon yow mi sama mbokk foo toll santal yàlla foo toll neel alhamdulillah naam boo amee wér-gu-yaram santal yàlla ndax am nañu ko amul sa wér-gu-yaram góorgóorlul nga jaamu ci yàlla boo amee alal sant ci yàlla nga jàppale ñu amul nga sant ci yàlla boo feebaree muñal xamal ni ci feebar boobu yàlla dala ci effacer ay bàkkaar di la yëkkatil daraja di la jegeel yërmande waaye di la jegeel aljanna boo ñàqee santal yàlla nga muñ naam ndax borom bi subhaanahu wa taala du juum te li yàlla def rek mu ngi ko teg ci sagesse ci xam-xam ci maandute santal yàlla nga def lu baax foo mënta nekk nga def lu baax ci sa làmmiñ di tudd yàlla lu bari waaye nga def lu baax ci sa cër yëpp ci say tànk ngay dem fu yàlla bëgg ngay moytu endroit yoo xam ne yàlla def ko tere sa làmmiñ bul ci jëw bul ci tooñ bul ci xasaate naam sa xol nag na set bul iñaane kenn bul jalu kenn bul soxore kenn waaye na nga wóolu sa borom astuut loo am nga sant ci yàlla waaye nga doylu waaye koo mën jàppale ko tey ñaanal jullit ñëpp fu ñu mënta nekk naam na nga ñaanal jullit ñëpp fu ñu mënta nekk bul mës di iñaane bul mës di soxor bul rëylu naam yàlla na yàlla nangul ñu ñun ñëpp jullit nag day mel ni garab goo xam ne dafa am fruit dañ koy sànni ay xeer moom muy delloo di leen tontu ak ay fruit di leen jox mooy ci fruit yu ko yàlla jox kon loolu mooy jullit nañ def lu baax fu ñu mënta nekk yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum yàlla mu ne wafaalul xayra la'allakum tuflihun yàlla na yàlla sàmm ñun ñëpp jéggal ci bàkkaar suturaal ñu fi dunya wal axira boo leen ci waa aljanna yi gën a kawe ya ma zumrati nabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihin wa xasna ulaika rafiqa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu